Alhamdulillah ci ndigalou Baye Mustapha Gueye Khalife bu El Hadji Madado Diatara ci Sédo Sébé mbokki julit yi mbokki talibé yi mak bi baxo di taxawé conférence bi ci njital El Hadji Ali Sine ci Sédo Sébé El Hadji Tidiane Cissé El Hadji Farindom El Hadji Baye Maxilla El Hadji Samba Silla El Hadji Aliou Niang El Hadji Mamadou Aliou Kamara El Hadji Mamadou Khalil Tiongane El Hadji Moussa Tiongane El Hadji Demba Ndaw El Hadji Mamadou Ndom Wula El Hadji Djebel Tiongane El Hadji Ndiaga Signane Fego ci ak wa Italie El Hadji Samba Dundu Tiongane Malik Ndiobe Sine Bagne Cissé Mamadou Badiane ak Omar Cissé ci France ño am mbekté ak contenté di len wo ci conférence bi ñuy amal at mu jot ren di ñu japp ko aljuma jëmok juroom ñaari fan ci wéru janvier bi ñu deugmal muy 7 janvier 2022 ci Sédo Sébé dinañu tambali jotaay bi à partir de 15h bu ñu julé aljuma ba nopi mbolém kilifa yu bax yi yépp di ci wo képp kuy julit yalla nañu yalla may téwé ak tal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh hayla la